ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woowoo nga tollu tey ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa wolof nee na woote bi yàlla moo gën bu nit di def defoo kenn deful yàllaay borom kun fa Mustafa wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa la Seex Bamba noon waa réew mi yàlla ma wooteloo ku dib dof na tuug ni xel wa dew fekk Mustafa Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa ndax ganaar ak nenam yaag siqiya cuuja kulluhum borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa Cheikh Mustafa mi may mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa ndoxo maa ngi wër Tuuba ba tumay nura bismillahir rahmanir rahim ba tey waa Kër Baye si Ndiaw Mansour ñoo ngi fii ci Daaru Minam Taïf di liggéey suñu Moustapha Mohamed nekk le 7 mai 2023 ñu fas yéene dalal président section bu Touba moom mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi liggéey bi mu koy taxaw ci wàllu organisation bi lépp muy Sëñ Mbàkke Sey bu Touba kon Sëñ Mbàkke dañuy fas yéene dékku ay kàddu yoo xamante ne si moom ngay soññee ci biir liggéey bi kon Sëñ Mbàkke ñuy taaxerlu nga dénk ñu ay kàddu yoo soññee ci biir liggéey bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi nuyoo bu baax tey siyaaree ko jéggale ko tuub di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi di ñaanal baax Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci barke Seexul Xadim waaye di ko ñaanal baax Sëñ Moustapha Mohamed moom tamit suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem ay kilifaam ak ñëpp ci barke Seexul Xadim waaye di ko ñaanal bu baax Sëñ Cheikh Diaw Mansour moom tamit suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barke borom Touba ak mboolem ay rakkam yëpp ci barke borom Touba bu ko defee comme ni ko Sëñ Njaga mi waxee ñuy fàttalee ka soññewaat bu baax a baax li jëm ci liggéey bi muy ku nekk xam na ne ñi fi teew ak it ñiy gis xam na ne liggéey bi yaatu na ba àgg ci lool te it xëy na man daanaka mën nañoo wax ne nan ko waajaloon wàccaay wi des na moom tamit ba àgg ci lool kon it ñu ngi ciy soññee bu baax a baax soññe bi nag li ñu ciy jiital mooy ñi nga xam si war nañoo teew ñu war a teew ñu ngi leen soññ bu baax a baax ngir ñëpp képp ku ko mën nga fexee ñëw ku ñëwagutoon koo xam si départ ba amoon nga ngànt ba mënoo woon a teew ñu ngi lay soññ nga teew te waajal saw teewin bu baax a baax te indaale jumtukaay yi nga xam si moom nga war a liggéey lu ci mel ne peel wala aw semiñ wala baramil yooyu yëpp ñu ngi koy soññee bu baax a baax ba tey ndax wax dëgg yàlla képp ku jëm xare day baax loolu nga yóbbaale sa ngàndaay kon it ñu ngi koy soññee moom tamit bu baax waaye nag di soññi ñi nga xam si am nan ngàntul ñëw ba mënuñoo ñëw moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew fuñ ci mën di nekk te yaakaar sëriñ bi ñu xam ne sëriñ bi moom fi mu toll jenn yitte képp la am muy liggéey bi lépp lu ko waaye di jàppalee mu jàppalee ko ci liggéey bi ñu ngi soññ ñëpp képp koo xam si am nga ngànt ba jàpp ne mënoo ñëw ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci addee ji daal ndax ku nekk xam na ne moom ku teewut it war a mën a teewal ku mënta teewal sa jëmm ak sa addee nga war a mën a teewal sa addee kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp di ko bàyyiloo xel ñëpp ndax xamaguñu kañ lañ fi jógee ndax liggéey bi yaatu na lool comme ni nga ko waxee yaatu na lool tey loolu it day laaj ab dund ndax mbooloo moo fi teew te mbooloo mi saa suñ wàccee war nañoo xewlu ba ci ndox mi nga xam ne si sax 7 jours bu ñu wàccee ndax doomu aadama mënut a manqué ndox mi 7 jours bu ñu xëyee dañ koy wecceeku kon loolu lépp dafa am lu mu laaj ñu yitte juñ ci defoon daal bay boo ñu def ci yitte ju ko gën a kawe te xam ne liggéey bi moom dafa laaj yitte dëgg loolu lépp ñu bàyyi ko xel bu baax xam naa
ba tey it ñuy soññee jëwriñ ñi nga xam si ñooy jëwriñ ñi daayira te nekk ci dëkk yi ak dëkk bu mën di nekk ñoo xam ne kenn ku nekk fa nga nekk fa jëwriñ yaa fa wutu sëriñ bi lépp loo xam si sëriñ bi waroon na ko faa mën a def war ngaa mën a am taxawaay boobu ci luñ la waxut kon loolu ñu ngi soññ jëwriñ ñi daayira yëpp ñi nekk ci biir Touba ak ñi nekk ci biir Touba ak fu mu mën di nekk ñu ngi leen soññ ngir ñi nga xam si mën nañoo soññee mbooloo yi ñëw ndax ba tey yitti woon nañ ko ba tey yitti woon nañ mbooloo képp koo xam si nekk nga fa mën di nekk moo xam Daaru Xudoos Asalem Pulaaya Gédé Tindodi ba ci boobu rek yëpp bayiwuñu fenn Tindodi ñëpp bayiwuñ kenn ñoo ñëpp jëwriñ yi nekk foofu ñu ngi leen di soññ ngir ñu soññ mbooloo yi ñu mën a ñëw ndax liggéey bi moom yaatu na yaatu goo xam si daanaka mën naa wax ne ñëpp xañ nañ ci kon ñu ngi koy fàttali ñëpp te di ko bàyyiloo xel ñëpp di soññ ñëpp ñu ñëw ba pare di soññ ñi nga xam si xam naa soññe bi ñu ciy jiital suñu maam góor di ko soññ moom te waaye di ko jàppale ci soññe bi ndax dëgg la wax dëgg yàlla mi ngi ciy sonn di ci soññee ci def yëpp waaye moom tamit ñu ngi koy soññ mu gën a soññee ndax soññee moom fi mu toll nii kenn wurta taxawlu ci lenn ki war a joxe wurta taxawlu ki war a ñëw liggéey wurta taxawlu ki war a soññee wurta taxawlu kon loolu lépp ñu ngi soññ ñëpp képp koo xam si daal war ngaa soññee ñu ngi lay soññ saa soo xëyee. waaw suñu Mbàkke doogu ñu la sax waaye comme suñu maam Gour ma xam ne mooy président fédération bi moom itam soññ mi ngi wax di yàlla mi ngi soññee nu ñu mën a def bay lekk kat naan ndax moom itam waru cee boole soññi président daayira yi nga xam ne moom ëmb na Kër Baay si Ndiaw Mansour moo xam Daara Rahman Bustaan Touba président daayira mu soññ la fexe maanaam kenn ku ne président bu na lijjanti ba sa mbooloo ñëw fii ndax liggéey bi dafa war a gaaw ñu yeweeku bu ko defee suur yi ñu fi war a am wàññeeku nit ñi fi yàgg war a mën a demaat ci yeneen yitte suñu maam Gour wax dëgg yàlla mi ngi soññe bu baax baax pour ñuy xéewloo ko yooyu moom itam ndax jaadul moom itam mu soññe bi mu boole ci nit ñi di ñëw comme ni nga ko defee nii su fukki daayira ak ñaar yi nga soññ yëpp ñu ñëw moom it mu jéem a soññi daayira yi nga xam ne wër nañ biir Touba yëpp te bokk ci Kër Baay si Ndiaw Mansour ñu ñëw ñu jéem a daan liggéey bi te dem ci leneen incha allah. waaw comme ni ma ko waxee sànq maam yitte fi mu toll nii yitte moom daa gën a rëy liggéey bi comme wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee ñu ngi koy sant bu baax ci soññee bi ak taxawaay bi ndax mi ngi soññee loolu waaye moom tamit ñu koy soññee ci biir soññee googu ñu koy soññee mu gën a soññee ndax teewaay bi moom dara ëpp ko ci yitte teewaay bi dëgg la joxe bi am na solo lool ndax mënut a ñàkk waaye teewaay bi it am na ci solo lool kon ñu ngi koy soññ di soññi jëwrin yëpp képp ku mën a soññee ñu ngi lay soññee ngir nga soññ ña nga war a soññ ku ci mën a teew ku ci mën a teew it fexe ba teewal ku ci mën a teew ku ci mën a teew it fexe ba teewal boo mën a teewal sa jëmm nga teewal sa addiya loolu lépp ci day lu am solo loo xam si mënut a ñàkk ci liggéey bi kon daal fédération bi mboolem fédération bi bu ñu waxee fédération bi moom dafa généralisé bayut kenn di jiital suñu maam Gour yi mu nekk ci bopp bi di ko soññ mu soññ ñëpp ba ñu bàyyi fenn moo xam Daara Rahman la Bustaan Jawe fépp foo xam si ay nit nekk na fa te war a mën a ñëw ñu soññ leen ñi nekk Ndakaaru ñëpp bayiwuñu kenn ñi ngi soññ képp koo xam si war ngaa mën a ñëw ñu ngi la ak foo mën di jógee nag ndax fi mu toll nii jàpp na ne ñëpp ci xaj liggéey bi moom jàpp na ne ñëpp xañ ci ndax nekkul lu ndaw kon ñu ngi koy soññee bu baax di soññee adee ji ñu koy gën a dajale ndax ni ma ko waxee sànq jëpp maam xamaguñ kañ lañ fi war a mën a jógee tey ñi nga xam si saa suñ xëyee jàpp na ne yitte moo leen te ba waruñoo mën a ñëw am na ñoo xam si comme ni ko suñu Mbàkke waxee sànq maam tëj leen seen i place ba pare boole ko seen jëmm ñëw boole ko seen addiya saa suñ xëyee dañuy xëy ñëw nekk ci liggéey bi waaw te seen kër taxawut kon ñoo loolu it war nañ fee mën a xool ba nga xam si ñi nga xam si ñëwuñu saa suñ xëyee waruñoo wax ne joxe woon nan ba doy loolu ba duñ joxewaat saa suñ xëyee nañ ñuy jàppale ci dund bi ak it ci ndox mi nga xam si ñu ngi koy naan ak yëpp ndax loolu lépp financement la laaj kon ñi ngi sant nag bu baax ci taxawaay ndax ñi ngi koy gis te di ko rafetlu bu baax a baax ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di ñaan suñu borom nangu liggéey bi ci barkeb Cheikhul Khadim lépp lu fi waaye yéene wala nga ñaan ko fi suñu borom defal la ko ci kéemtulaay kattan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Sëriñ Mbàkke Seye président section bu Touba président organisateur bi yor li wàllu liggéey bi am na solo lool macha allah wax dëgg yàlla fi ñu tàmbalee kon ba fi ñu yem daal amagul dara luñ ci mën a sikk lépp ngi jaar yoon macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm kon dañuy jox président organisateur bu Touba président organisateur bu Kër Baay si Ndiaw Mansour di Sëriñ Mbàkke Diop mi nga xam ne moo yor wàllu président organisateur bi ba pare nekk wàllu trésorier bi nga xamante ne si moom mooy dajale xaalis bi di financer Sëriñ Mbàkke Seye muy toppatoo liggéey bi kon Sëriñ Mbàkke ndax mën nañoo xam liggéey bi nga xam ne teew nga fi nga xam ne liggéey bu rëy la yow li nga jot a am ak li nga jot a financé nga xam ne donte Sëriñ Maam Goor bi ngi soññee ban soññee ngay gën a def boo xamante ni moom la askan wi war a gën a jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéey bi moom xamaguñ fu muy yem.
asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare waa Kër Baye Serigne Diop Mansour ji jiital si nuyu ak siyaare bi Serigne Cheikh Diop Mansour di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér naka doon di sant bu baax a baax télévision bi ñu jàkkaarloo Mouhahiboul TV di jël suñu kàddu soññee jëmale ko si wàllu liggéey bi ndax ku ne xam ne liggéey bi ñëw nañ fi ba teew fi gis nañ tamit li fi nekk ni mu toll liggéey bu takkoo takku mi ngi fi bari lool te wolof Njaay ne moom nit moom ku ne xam ne ab demam waaye xamut ab wàññikoom te loolu moom wolof Njaay lu mu léegi loolu dëgg la te defe naa gis naa ko fii ndax bari ba ñuy jóg jàppoon na ne bu dikkee comme nañ daaw demee la ñuy demee ñaari fan ñetti fan waaye defe naa fii képp ku ñëw ba assi ba gis li fi nekk xam nga ne xel na du liggéeyu ñaari fan wala ñetti fan kon loolu tamit ñu ngi koy bàyyi xel baax baax di soññ mbooleem ñi nga xam si ni ñi ngi si bitti sa ñëwagun ñu ngi leen di soññ bu baax a baax képp koo xam si ni mën ngaa ñëw jàpp si liggéey bi tamit nga ñëw jàpp ci ndax loolu mooy suñu war a doon suñu itte ndax sëriñ moom saa bu bëggee rek ñun suñu bëgg-bëgg dafa war a jeex ba ay itte mat ba li mu bëgg lépp ñu liggéey ko boo xoolee tamit ci wàllu financement bi tamit ñu ngi ci sant bu baax a baax suñu maam góor di sant baax président section bu Touba suñu bàq si mi taxaw liggéey bi wax dëgg yàlla ni ñu ko tàmbalee ba dippee ñu dalee waaj ba nga ni lépp ñu ngi koy awale si yoon di ko xam di xam fi mu jaar ak fi mu dugg te lépp jëm ci wut fenn su dul ci tool yi ci wàllu li nit ñi dunde ndox la li ñuy naan wàllu jumtukaay yooyu rek fi lay jëm ci te ndax ay nit moom saa fu ñu mën di nekk fu ne rek dañuy ittewoo loolu sa booloo moom foo leen dajale rek dépasse bi day daal di bëgg a mat bisse ndax booy xoolee bi ñu ñëw fii dañ nañ fi lu toll ay ñaar fukki saako ceeb yoo xam ne mi ngi fi tey ñi togg di kii sa prégun kon kooku tamit mboolem ñi nga xam si ni tamit yónnee woon nañ ay saako ceeb suñu mënee doole nañ doole ñi nga xam si ni ñoo joxe woon wàllu xaalis tamit ba tey ñu ngi leen di soññe bu baax a baax ñoom it ñu yokkaat seen joxe bu baax a baax ndax tamit dafa am yenn jumtukaay yoo xam si xaalis moo koy def lu xeeta lu mel ne jëm ci wàllu diwlin yooyu yëpp dafay jëm si wàllu toog gi parce que ku ne xam ne seer na trop di si sant mboolem ñi nga xam si tamit ñu ngi ciy jaayante ndax am na góor yàlla yu bare bare wax dëgg yàlla ñu ngi ciy volontaire bu baax a baax di jàpp ci liggéey bi ñooñu tamit ñu ngi leen dellu soññiwaat bu baax ñu gën see jàppaat ñi nga xam si jàppagun si tamit ñu ngi leen soññi ñu gën see def seen kéem lay kattan ndax def naa ne tool yi ëmpalewut lépp ñu ngi koy wane gis nañ li fi nekk kon def naa képp koo gis rek def naa war ngaa daal di mën a yëkkati sa adiya def ko si comme ñi ne si tool yi ni ñu xëyee dem liggéey yow nga xëy dem liggéey sa place wala sa jumtukaay ba mën liggéey saa boo xëyee rek boo wàccee war ngaa yëkkati sa adiya mu tuut mu néew nga yónnee ko suñu maam góor président bi nekk bitim réew ak li ko wër wala nga yónnee ko suñu Mbacke Diop mi nekk mi nga xam si moo nekk trésorier kii bi directement fu mu mën di jaar rek incha allah rabbi président dana ko yëg président section Touba dana ko yëg président international dana ko yëg kon loolu tamit ñu ngi siy soññ ñëpp bu baax a baax ndax ku ne xam ne ne wàllum gasoil tamit ak essence bi nga xam ci ni mooy jàppale ñi nga xam ne ñooy wàllu communication bi yooyu yëpp dañ koy soxla woo te lu ne loo ci gis loo ne rek ab xaalis lay jar kon loolu tamit comme ñu ngi ci tool yi te di ko yittewoo di ko soxla woo nañ ci jàpp bu baax a baax ku mën a jënd sa borom 20 litres essence sax yónnee ñu ko ba tey ñu jël ba ci gasoil lépp ndax oto yi mag ñoo fi nekk dañuy consommer gasoil te dañuy soxla woo yooyu yëpp te li amul lenn loo xam ci ni mën naa taxaw di xaar te loo fi wuti wut Touba mënoo koo am fii da ngay woote di yóbbante si wàllu oto yi tamit oto yi ndaw yi jàpp ne tamit képp koo xam ne am nga ko si bu amee yenn bagage yu ñu soxla war a yem ci tool ya tamit loolu ñu ngi ciy dagaan ñi nga xam ne am nañ ko féetee Touba saa buñ ko soxla war a ñu jàppale ñu ci loo xam ne mënut a ñàkk lu mel ne xeeti glace ndax ñoom dañ koy soxla fii te def naa woote dëkk ba ñu dajale glace waaye indi ba mooy doon problème bi loolu tamit képp koo xam ne yor nga lu mel ne 100 xeeti L200 yi boo si mën a jàpp tamit saa buñ ko fa amee buñ jàpp ne rek nga fexe mu indi ñu ko fii ci tool yi da ci am solo lool kon ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf suñu Mbacke Diop moom yor wàllu xaalis bi financement bi ñu ngi lay sant di la gërëm nekk président organisateur bu Touba nekk président organisateur bu Kër Baye Ndiaw Mansour kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm kon fii la woon ci Daaru Minam Taïf di la 7 mai 2023 ngeen ànd ko ak communication Tasawudu Chixaar Kër Baye Ndiaw Mansour bu lëkkaloo Kër Baye Ndiaw Mansour gépp mu nga ànd ceeg Mouhahiboul TV suñu Mbaye Diaw ku ne xam na ko ci biir kër gi kon dootu ko laajte ak suñu jëwriñ si Anta Sey mu yebal fi ndaw yu am solo macha allah te moom xëy na sax wax na ne tey dina agsi muy Cheikh Sour ak Khadim Sour ak Baye Mor Diop suñu Mbacke Diaw Baye Fall ak Baye Mor Diop mënuñu leen ñàkk tudd wax dëgg yàlla boobu léegi ñu ngi jàpp ci liggéey bi di ko doxal comme ni mu waree ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla ñu continuer liggéey bi rek ak jàmm ak salaam ba muy jeex incha allah kon loolu moo doon kàddu yi président section bu Touba suñu Mbacke Sey bi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di ko doxal bu am solo ak président
organisateur bu Touba président organisateur bu Kër Baye Serigne Diop Mansour ak trésorier bi nga xam ne moom mooy dajale xaalis bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh